alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi almidaan lisunani alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi almidaan lisunani. jëfati mbokki taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo joxe ndigal li di bisub alxuraan xasida ak zikula mbokk yi dañuy wéegeen ci li nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi ko ànd ak yéen mooy fi nga xamante ne foofu mooy suñu jukk ci liggéey mooy Baye Fall yi ñu ngi fii ci barab bi nga xamante ne moo de barabu Serigne Abdourahim Fall mu Serigne Moussa Fall ñu ngi fiy fekk fi xalifaam bu tedd bi di Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye ñu ngi fiy fekk bi Serigne Cheikhouna Fall mi nga xam mooy rakam fas yéene jël kàddu ci turu magam Serigne Cheikh Fall Baye Góor. ñu ngi dellu sant sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye delloo jaayante waat sunu jaayante ci buntam bu mag ba murid bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp liggéey bii nga xam ne yéen a ngi koy liggéey te jaare ko ci seen télé yii nuyu la bu baax it nag sant la gërëm la tamit ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy defal ndax dañuy wax ne lu baax moom képp ku ko yaatal rek lu baax la fu mu yegg ku ca am njariñ rek faaw njariñ loole da ngeen ko bokk. kaddu gi nag day mel ni kaddu njabootu kër sëñ Abdourahim la mu jaare ci buntu bi nag di sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Abdourahim ku ne xam na ni mooy ki fi wuutu sëñ Abdourahim li tàmbalee 2013 bi fi sëñ Abdourahim jugee la 5 août yàlla dogale mu nekk ci kanamu njaboot gi nga xam ni lépp lu ñuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall ni muy doxee ci buntu kër yëpp rek noonu lay doxee beeg ci buntam bii di buntu kër sëñ Abdourahim su boobaa nag mu jóg ànd ak njaboot gi tam murid moom ginnaaw ndigal rek moo dox ci digganteem ak sëriñ bi ndigal loolu la saa su egsee ci moom rek ñu ànd ko ba na ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko noonu loolu nag moo tax njaboot gi nga gis fii yëpp daanaka njabootu sëñ Abdourahim lañu ndax ginnaaw suñu Cheikh Fall Baye Góor mii di tawam sëñ Modou Aminta Fall a ngi fi ki fii sëñ Abdourahim tuddee sëñ Modou Aminta Fall mi ngi ci jotaay bi waaye sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye it mooy mi ngi ci jotaay bi sëriñ Moustapha Fall moom ni mu tuddee sëñ Moustapha Fatikan mi ngi ci jotaay bi sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne moom la tuddee sëñ Fallou Mbacké mooy mi ngi ci jotaay bi waaye day mel ni moom it doomam sëñ Abdourahim mi ngi fi ak mboolem njaboot gii fi nekk di taalibe yi daanaka njaboot gi ñëpp rek ñu ngi fi loolu daal mooy li nga xam ne tey jii ginnaaw bi sëñ Mountakha joxe ndigal ki mu ko war a jox di sëñ Amdi Khady Fall sëñ Amdi Khady Fall moom it soññuñu ci te xam ne ndigal si ci moom luñ koy jox rek taalibe yi ñoo tax loolu nag mooy sababu tey jii ñu yow taxawal loolu di lii ñu sëriñ bi sant ñu fas yéene ci nekk incha allah. waa xanaa sant rek doolee santaat bu baax rek ndax li tax ñu doolee sant bu baax mooy dañoo wax ni kër Cheikh Ibra Fall ndigal mooy seen ruux li koy dundal ndigal la te al muridu laa tamliku laa tafxalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi xabooli sha'ni kenn ci murid yi loo bëgg a def lu mu baax la ci gën mooy nga xaar ndigal ba mu ñëw su ndigal ñëwee rek day fekk ne la nga bëggoon a jëf lépp tawfeex ja ca war a am da cay am kon nag bu yàlla dogalee ndigal lii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha jox na ko kër Cheikh Ibra Fall mu jaar ci ba ci kër sëñ Abdourahim Fall xanaa gën a doolee sant rek la ñuy def wane ni daal sëriñ bi moom ci boppam xam na ni moo na war a liggéeyloo te kër wala liggéeyloo nag saa su lay liggéeyloo bëgg na laa jëriñ loolu rek a tax sëriñ bi sant ñu lii ñu nit ñu sant ci nag ndax ndigal loo xam ni kala koy liggéeyloo jariñ la képp la ci jublu loola yow mi ñu koy defal yow mi ñu ko sant ak cant yaa ko war a yëkkati ngërëm yaa ko war a yëkkati waaye ak taxawoo wala ak matale lépp ci yow la war loolu nag moo tax tey ji dañoo sant bu baax ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér waaye ñaanal ko tamit sëñ Amdi Khady Fall bu baax a baax di wax ne daal ni lii daal dara da ko féetewul kaw ndax tudd turu yàlla la te tudd turu yàlla dafa am solo dinaa koy faral di wax ni bokk na ci yi nga xam ne yonent sa salaam sax wax na ko wax ni ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla ñoom ñooy waay dund yi nit ki bu fekkee day dund te du yëkkati baatub laa ilaaha illallah moom mi ngi jàpp ni mi ngi dund waaye dundut waaye ñay dund nag mooy ñi nga xam ne ñooy yëkkati baatub laa ilaaha illallah mu waxaat ni tamit ni tudd tur yàlla wi sëriñ bi wax ko ca Masaalik ni lu murit bi gën a bari ci aw làmbañam rek baatub laa ilaaha illallah moo ci gën a yell kon nag baatub laa ilaaha illallah
dafay raxas moo gën a gaaw ci lépp gàkk lu mu rëy rëy lu mu tilim tilim lu mu mën a mel laa ilaaha illallaah bu ci tàbbee rek mu jeex te laa ilaaha illallaah ku amul ngërëmal yàlla doo ko mën ndax bu du woon xisa yu guddi yi dañ lay nettali rek ci diggante ki ñuy wax Alxama ak diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tollee ci sukuraat te yonente bi yabal Salman ak Bilaal ni dem leen ci moom bi ñëwee xool ko bi ñu ko sawee baatub laa ilaaha illallaah mënu ko wax mu ñu delluwaat ci yonente bi wax ko ba ñëwee ci yonente bi wax ko yonente bi dafa laajte waay juróom ñu ne ko mi ngi fi ba waay juróom wa ñëwee yonente bi laaj ko ne ko waaw moom de ndax digganteem ak boromam ndax maga ca woon mu ne ko waaw maga ca woon de mu ne ko kon nag sa diggante yéen ñaar mu ne ko suñu diggante ñun ñaar de amoon na jafe-jafe yonente bi daal ni kon nag nañu wut matt ñu lakk ko ak ñeewante daal di dox ca moom mu ne jéggal naa ko ba mu ne jéggal naa ko yonente dafa daal di yabalaat ndaw ña ni leen delluwaat leen gëneem xool ko wax nañu ba ñu tubbee ci buntu këram lañ ko dégg mu wax baatub laa ilaaha illallaah kon baatub laa ilaaha illallaah li ma bëgg a leeral fa mooy ku amul ngërëmal yàlla mënoo ko ku nu jéggalul mënoo ko nit ki jekk ko aw làmbañ li nga koy jekku su la sunu borom nar ta dimbali doo ko man kon nag ndokk bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha fexe nañu ba ñun baat boobu moo saxal nu ci baatub laa ilaaha illallaah waaw loolu daal di lu rëy ci ñun njabootu Cheikh Ibra Fall te laa ilaaha illallaah nag fu ñu ko yëkkatee ci àdduna Cheikh Ibra Fall am teg fay ndax mooy ki nga xam te ni moom la ko sunu borom defal ak jagle la ci am ndax dañuy wax ni loo gis ci turu yàlla rek am na xuddaam fi mu doon ni fu waaye mën a yëkkatee turu yàlla boobu faaw Cheikh Ibra Fall doon ca dara ndax nii mu ko melal loolu nag jagle sunu borom la kon nag day wane ne bis bi daal bisub texe la ci ñun waaye bisub defaru la ci ñun waaye bisub kawe la tamit ci ñun ndax fi mu la yëkkati la fa yóbbu moom daa ilaaha illallaah dara mënu la faa yëkkati kon nag njabootu sëñ Abdourahim nag looloo tax tey jii lépp loo xam ne sëriñ bi woote ko njaboot gi dañ ñëw toog ci ñoom it ànd ak ñoom ci liggéey boobee dab wuñ ci dara nag loolu ngërëm sëriñ bi rek lañ ci wutuñu ci leen waaw loolu daal bokk na ci sëriñ bi yi nga xam ne tey jii mooy ndigal li nga xam ne moom la ñu fas yéene ànd ak sëriñ bi di ko jëfandikoo incha allah mbokki taalibe yi nga xamante ne boobu ba léegi yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi fii si Touba si ndigal bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko woote mooy bisub alxuraan xasida ak zikura ba tey ñu ngi fi si penc bi nga xamante ne Baye Fall yi fii la ñuy jëfee ndigal ba tax na ñu ngi jekkoog ñaari si ay jëwriñ Serigne Mamoun Ndaw Baye Fall mi nga xamante ne kenn dootu ko ñëwale kenn ak tamit Serigne Modou Gissé mi nga xamante ne moom it kenn la si Baye Fall Serigne Mamoun ginnaaw bu leen nuyoo ba noppi mu mel ne ndigal yi Baye Fall yi ñoo leen fas yéene ko jëfee ni ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir bëggee. jërëjëf ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Mohamed Fall di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal ak mboolem biir réew mi bitim réew di ziar sëñ Modou Gissé da ngaa fekkoon léegi de général Omar Seck doon indi añ bi nga xam ne moom la sëñ bi doon toggaloo mu toll ci ñeent fukki mbana yoo xamante ne bii benn lim bi da koo joxe fii benn bi mu yóbbu ko ca da koo jox waa jës bu muri sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi leen li sëriñ bi waxoon ko na ko indi paale ndax gan yi fa nekk ak yenn kilifa yi fi nekk ñuy wàññee ko ne daje yow waaye dañoo am mbégte mi mooy tey ji teewaay bi yëpp rek day wane ne ndigal li nga xam ne sëñ Touba sant na ko maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga Cheikh Ibrahima moom naka jekk baatu sëñ bi rek lay déglu ndax sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ne mbañum kër Cheikh Ibrahima Fall mooy war a jëfandikoo ndigal te jëfandikoo ndigalul tudd yàlla lii bi muy ñëw fekk na Cheikh Ibrahima Fall ne ci ndigal ndax bàyyil xel ne Kanzul Kitab muy këru alxuraan gée ñu koy liggéeyal ci université bi barab boobu mooy fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di denc téere yi sëñ Amdi Xadi yàgg na fa loolu def na fa diir lu bëree bëri ci alal dem na fa te noppeegul fi ne fini soogul foofee lañ nekkoon mu waxoon na ñëpp bàyyi lépp te dégmal Kanzu mooy université bi foofee la ko ndigal fekk sëriñ bi ne ko dama bëgg nga liggéeyal ma jàkka ju gaaw fii ak màggal mooy fee ci kër Sëñ Tuubaa gi jàkkaloo héliport bi tey boo demee jàkk ja fii may wax ñi nga toll ci séance bu mujj bi waaye la jëm ca waajukaay yaag yooyu moom noppi na li nga xam ne teewul arrêté wuñ Kanzu dañoo bàyyi yenn ouvrier yi nekk Kanzu am mbooloo mu dem ci jàkka ja yàlla dogal itam ci biir liggéey boobee ci jàkka ji mu nekk ca nga xam dañuy liggéey ba xaaju guddi ngir rek comme sëñ bi da ko yàkkam dañoo bëgg mu noppi ci la ko ndigal dabaat foofu na ko sëñ bi nee na dafa bëgg ajjuma ji nga xam ne dafa bëgg ñu jàng alxuraan ci njiital sëriñ xabban moom sëñ Fallu jàng xasida ci njiital sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Soy bu ak mboolem ahlu xasida ak kuréel Hizbut Tarqiyyah dafa bëggoon ci penku jumaa ji barabu Cheikh Ibra Fall ak barabu ku tedd ki ci diggante bi ci kanamu jullikaay bi ñu sekkaral ma fa tàmbali ko ci rek suba jëm ngoon turu yàlla wi nga digg nii njort naa lool na fi ne Mor Ndiaye ci nekk sax ndax Cheikh Ndiaye jiitu Baye Udo topp ci Seexu topp ci fi ne sëñ Baye Mor Ndiaye mooy kuréelu Cheikh yi ñoo dugg noonu waaye Baye Mbaye Fall a ngi ñëw Baye Dame Ndiaye ngi ñëw Baye Cheikh Ndoye ngi ñëw
ñu samp tuuru yàlla wi njabootu Cheikh Fall gépp ñëw waaye lu ëpp ci ouvrier yi ña nga ca jàkk ji li ma la jubloo wax rek mooy te kat fekkoon na it sëñ bi wax ne li ñuy toggal ku tedd ki mooy ndab yi ak xéewal yi sëñ bi toggalu kër gu mag gii di ko Sërif Asan waañ wa dafa ràpp sëñ bi ne nañ yeesalaat waañ wi waañ wi ñuy toggee liggéeyub sëñ Touba bii ba ña nga ca waañ wa kon dama lay wax rek sëñ Mouhamed Fall ne leen ndigal yi moom dara taxawu ci mooy Baye Fall yi ñenn ñaa nga ca waañ wa ca kër sëñ Asan Fall waañ wa nga xam ne ca la Cheikh Fall di toggal yi jëm ci sëñ Touba ña nga ca waañ wa ña nga ca jàkk ji Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko liggéeyloo te da ko feeg màggal na noppi ña nga ca kën sul kitaab bee mi këru alxuraan ga xëy nañ ca ñi ngi sikar ñu ngi tudd yàlla Cheikh Ibrahima boole ndigal yi yëpp te dara sooxewul kon nag yaay ñagub Cheikh Bamba bi ñag murid yi waaju la ñag yàqu ndax yaa moom réew yi kii kum doon kenn xamut kum doon lu sëñ Touba mas a bëgg rek Cheikh Ibrahima def na ko xool turu yàlla wi ci penku jumaa ji nga xam ne amul wàcce demal ca jàkka ja ña ngay kuule ka sofo démb ba ci guddi gi ña ngay sol poto yi ba ña nga ca Saint-Lance ba demal Kanzu ña nga ca arc ya ña nga ca décoration ya demal fii ci kër sëñ Assane ña nga ca mbaarum waañ wa xoolal turu yàlla waa ngi samp déedéet takat ma wax la bisu tey bi di àjjuma bu dellu see ci la ñuy bale dëkk bi waaw seetal dëkk bi sëñ Tuubaa bi bisu tey bi bu dellu see ci la ñuy bale dëkk bi takat benn fanu sax sëñ Alaaji Bara ko santoo sëñ Cheikh jëm ci sunu kanam na ko buubal ma dëkk bi tey jii mbalit moo gis ci biir dëkk bi ba ci marché Ocass ba ci gaar ba ci roq yi bëri mbalit yëpp mbalit moo fi dégg mu génn ci dëkk bi rek Cheikh Rafal la ko génn. sëñ Modou la nga sof si kàddu yu am solo yi nga xam sëñ Mamour yëkkati na ko si ndigal li ndigalu Kanzul Kitab ndigalu jàkk ju bees yi nga xam sëñ Amdi Xaadim moo ko joxe ak ndigalu tey bi nga xamante ne gars yi bu ñu noppee dañuy delluwaat seeneen ndigal yi. daa mel ne sëñ Mohamed ñu ngi lay siyaare di siyaare ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew waaye daa mel ne nga fii nga ma dugal moom du baax ndax kàddu seen Mamour yi daa mel ne lu matale liñ si mën a sof daal mooy xam ne yoon yi moom dëgg la maam Cheikh Ibrahima Fall li mu woote mooy dëgg ndax boo xoolee jamono ni muy doxee ak fii mu toll ak mbir yi niñ tegloo Cheikh Ibrahima Fall du wonk du wax métti na lu tegu ci kawam rek ñu mën ko te def ko nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall li sëñ Mamour wax mooy dëgg kon nag xanaa kàddu soññe rek di soññu mbokki taalibe yi nga xam te ne ñoo ànd ak ñun si liggéey bi surtout si alali Cheikh Ibrahima Fall nga xam te ne ni ko sëñ Mamour waxee dañoo jógee léegi ci jébbale añ yi muy ñeen fukki mën a lenn li ñëw Jazbul Murid lenn li dem kër sëñ bi ñuy ci soññi ci jëf yooyu nga xam te ne mooy tax lii bu fi mbooloo mi dajee ñu mën leen a jox ñu xewlu ndax sëñ bi mu sappee alal séer ba daf leen ne na ngeen fexe ñëpp ñu xewlu ci bis bi général Omar Seck nag ak alal ji def nañ ko ci njàppaluk sëñ Maamu Ndaw mi ak ñoom sëñ Baye Cheikh Ndaw Lalan sëñ Cheikh Khadim ak ñun ñi nga xam ne ñu ngi wax si kaddu gi waaye nag ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa ñi nga xam te ne yéen yor média bi ndax liggéey bu toll nii wane ko dafa am solo waaye li sëñ Maam wax rek mooy li nga xam te ne mooy yëf yi mooy Cheikh Ibra Fall kan la ndax lépp ñu ngi ko teg te lépp a ngi dox te Baye Fall duñu wonku bu sëñ bi woote waatoon suba ñu ñëwaat si liggéey bi kon nag ñu waaj mbale mi te xam ne it ndigal la ci ndigal yi te xam ne dañ koo war a bale ba mu set ndax sëñ Tuubaa moom su wootee Cheikh Ibra Fall daa war a defar ba mu jekk ñu ànd liggéey boobu ñu ngi sant bu baax te di wàcce kaddu yi jërëjëf Cheikh Mohamed kaddu cant kaddu soññee sëñ Mamour. waaw moom da xanaa di santaat bu baax rek di ñaan yàlla sunu borom daal mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha yàggal fi Serigne Amdi Khady Fall yàggal fi mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp di la béggee lool nag tey sant ci liggéey bi di ñaan yàlla nga day ca tawfeex ku tedd gi jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokki taalib yi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi fii si Touba si ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko joxe mooy ndigalu bisub alxuraan xasida ak tudd yàlla ba tax na suñu borom dogal ñu ngi fii si penc bi nga xamante ne Baye Fall yi fa lañuy sikaree feggoog Serigne Mame Cheikh Fall Sikula mi nga xamante ne moom mooy jëriñ sikar noonee sax la ñuy daal di jox Serigne Bass Niass mu daal di joxe kàddu Serigne bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh bokki tali bi ñu ngi leen nuyu baax ci turu sëñ Mame Cheikh Fall Sikulahi mi toog moom Cheikh Sërif Assane Fall moom Mame Cheikh Fall ba mu dina mi nga xam ne moom la Serigne bi teg mboolem tuddkat yàlla yi nga xam ne seen yaakaar dafa nekk ci Mame Cheikh Fall ci loxoom mu jëte mboolem fédération Sikulahi yi ak mboolem tur yàlla yu ñu yëkkati ci kër Mame Cheikh Fall ba mu dina sëñ baa ngi njëkk ay kàddum nag ki ñaan jëriñu Mame Cheikh Fall ji fi nekk di sëñ Amdi Khady Fall muy ñaan suñu borom yàlla na yàggal ak dundam wéral ko te sàmm ko ba li mu ba liggéeyal Mame Cheikh Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee dañu ànd koog moom tànn koog mboolem njabootu Mame Cheikh Fall gépp nag waaye mi ngi sàkku seen bitti baax nag ñaan suñ Tuubaa Sëñ Muntaxa ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ak njabootu suñu Tuubaa gépp ba li mu ba liggéeyal suñu Tuubaa li mu def ko ni mu ko soobee dañu ànd koog moom mu mel ni ñi ngi fii ci penkub jumaa ji ci tur yàlla wi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadul Muntaxa waxoon jëwriñu Mame Cheikh Fall ji Sëñ Amdi Khady Fall waxoon ne dafa bëggoon bu ñu agsee ci àjjuma ji bu ñu sëlmalee fajar rek
na Baye Fall yëkkati tur yàlla wi bu nu ko yëkkatee wéyal ko waxtu julli tusbaar gi jot ñu dal tuuti ñu julli tusbaar ñu wéyal ko ba 6 heures ci ngoon dafa mel nag biig ba tey Baye Fall moom fi lañ fanaan ngir waajal tur yàlla wi ci turu sëriñ bi boobu ba suñ jon tey itam ñu ngi ko yëkkati tur yàlla wi daggul tur yàlla woowu nag bi ko sëñ bi digg leen jot ak maam Cheikh Fall gépp seen nit yëpp dañ koo bàyyi jëm ci ndax Cheikh Abdou Khadir Mbacké dafa waxoon ne ndigal lu mu jëpp doole fekk na ñu ne ci ndigal ci Mountakha di ko liggéey waaye bi tur yàlla wi ak itam kenn ku ne tengale nga roon ci suuf waaxu jëm ci tur yàlla wi nga xam ne moom la sëñ bi mujj a digle fii ñu te toll nag ndigal dong moo tax ñu wàcce ko ngir xaar julli gi ci ndigalu sëriñ bi waaye fu julli gi àggee rek ñun sunu jaam yàlla sunu julli lépp mu ngi ci biir tur yàlla wi des na ko yitaat wéyal ko waaye sëñ baa ngi sant bu baax mboolem mbokki Baye Fall yëpp nag ndax mel ni ne kenn ku ne ci ñoom am nga ci taxawaay boo xam ne ci buntu kër yi maam Cheikh Fall yëpp nag ndax bi ngeen di ñëw fekk ngeen kuréel bi bàyyi mooy kuréelu Cheikh Fall yi nga xam ne ñoom la seeni taalibe bi seeni maam àndoon ak maam Cheikh Fall ba mu dina di taxawal yoon itam ba yoon toll fi mu toll ñooñu ñooy ibbil buntu kër yi maam Cheikh Fall yi ndax ci suba ba léegi dafa mel ni ci wàllu fédération yi ñoo ci doon yëkkati tur yàlla waaye bi nàggalee nag Cheikh kër Cheikh Fall yi ñoom ñooy ibbi buntu kër Cheikh Fall yi dafa mel ni kon bu ñu jullee ba noppi bunti këri Cheikh Fall ci boobu ñoom ñoo amaat sikar si ba baa sikar si di àgg ci waxtu ko sëñ bi soxlaa nu ñaan ko ñu ñaan ko waaye ñu ngi ci jàpp nag 6 heures lañ ci jàppagun ba baatum ndigal bi dam ñu ndax loolu ma dégg ñu di ko wax itam lin jàppagun la ñuy jàpp waaye baatum ndigal bi nag fu nu fekk looloo moo nu yor loolu mooy melo Baye Fall mooy sunu melo itam waaye nii ngeen fekkee kuréel bi itam Baye Fall yëpp jox nañ ko yitte rawatina ñi nga xam ne itam seen yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ba mu dina lu nu xam ne buñ ko defee bis bi ñam ci ñëw ca tawfeex sëñ bi rek def nañ ko ndax bis bi moom boo ko sëñ bi bëggee lañ jàpp ne yàlla def na ko la mu bëgg moom xanaa kay am tawfeex yi bokk ca ña tax yëf yi am loolu mooy tawfeex ji mu tawfeexal waaye moom ak bëggam jàpp nañ saa bu ko bëggee sëñ bi am dogal na ko ba noppi waaye nag am tawfeex yi bokk ca ña nga xam ne loolaa tax maam ndax sëñ maam Cheikh Fall mi toog day wax ne mbiri jag nga xam ne kat sotti na baax na waaye fexe ba bokk ca la ko nga xam ne tax na sotti sa mbiri nga ca loolu moo gën loolu mooy liggéey bi ñu taxawal nag kon nag ñu ngi ciy sant yàlla baax nag ñaan suñ borom itam moom mi defa ko dindi ñu ngi ko ci dagaan bu baax di ko ci lawaan mboolem loo xam ne mooy bëggu sëriñ bi ci li mu santaane yàlla na ko ci am ndax su ko ci amee loolu lépp mooy sunu njariñ di suñu tawfeex kon loolu lañ ciy sàkku te di ko ci ñaan la bu baax nag fasu murid nag mën a ñàkk ci sëriñam waaye dañuy ñaan daal te gën ko dagaan suñu borom mooy suñu ñaari jàmbaar yi suñu kanam Cheikh Mountakha Sëñ Khady Fall suñu borom yàlla na teel seenu fan nag yàggal leen te wéral leen ndax yoon wi kat kenn ku ne xam na ne ku ci nekk ci ñoom fi nga ko fekk ak fa nga ko yóbbu ku ne xam na ko ndegam yoon wi nag ku ne xam ne amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaye nag jàmbaar joo xam ne dalil la am na ci loolu moo dajale ñoom ñaar ñii ndax moom ñii nga xam ne itam mooy Sëñ Tuubaa bëri na lu ab Baye Fall xam ci maam Serigne Fall ci waajurum Sëñ Bassirou nga ko xamee kon bëgg gi Serigne Fall moom deret la ci ñoom bi mu ñëwee ci di Sëñ Tuubaa itam ci leen tàmbalee gi tur yàlla woo xam ne Sëñ Tuubaa koy sant Baye Fall yi ñu di ko def mu di ko teewal boppam loolu moom ci moom lañ ko gisee kon nag dafay mel ni Baye Fall bu maa doon saw sas ci moom moo ñaan suñu borom yàggal ko yàggal ab taxawaayam itam njaboot ak maam Serigne Fall gi itam ñoom seen bëgg leen rek la mooy sëñ bëgg ñu man ko loolu nag yàlla na ko suñu borom defal te defal leen tawfeex ndax Baye Fall moom ndigal moo koy dundal li koy mitti dëgg-dëgg mooy li sëñ bi bëgg te mënu ko soo ko amee rek am na gàllankoor waaye feeg mu di ko man rek mi ngi dund sëñ bi lépp ngi sëñ bi ñun gaal sëñ bi day gaal goo xam ne Baye Fall dañoo dugg ba toog fu mu jëm rek jëmee na fa loolu mooy liggéey bi fii daal lañ ci tollagoon jërëjëf tark alhamdulillahi alladi sarafani bi fadlihi almidaan li sunani alhamdulillahi alladi sarafani بفضله عن بدعا للسنن